Audio Jungle. jërë ngeen jëf mbokk téléspectateurs yi seetaan Banlieue Fësël waaye mbokk téléspectateurs yi nga xamante ni ñooy seetaan Oxy 7 ñu ngeen mbégte contentement bu baax a baax ginnaaw bi ñu jógee fële nga xamante ni mooy kër monsieur le maire sortant bi nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoom la daan liggéeyandoo ñoo ñëw jël li nga xamante ni nii mooy xar indil ko waaye du yemuñu foofu dañoo demaat kër ki nga xamante ni nii mooy madame la maire moom la àndaloon ci liggéey bi nga xamante ni moom la daan liggéey ca gox ba mu ne muy kan Fat Ndiaye waaye balaa ñuy def dara balaa ñuy xuus ci waxtaan bi ñu jox ko mu nuyoo nuyu mbokk téléspectateurs yi nga xamante ni ñooy seetaan madame la maire maa ngi lay nuyu Fat Ndiaye. maa ngi lay fay xam nga sama frère sama xarit sama rakk maa ngi lay fay bu baax a baax a baax. di si profité bi tamit di nuyu ginnaaw raay noor ñëpp. su ma nee ginnaaw raay noor bàyyiwul kenn. maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di profité tamit si occasion bi si jour Alfayda tey. di si dugg si ku si nekk nañ ko baal leen ak baal na leen. di ñaan yàlla lépp lu ñu jàmm yàlla si bis bi yàlla ko yàlla mën. waaw yàlla nangu suñu jaamu yàlla ndax xam nga ne tey bi ma yëgee loolu yi dama naan léegi nag am na politique autrement ndax su ma ko waxee mooy ndax booy xool fi mu nekk ni Bamba soo duggee ci politique sax kenn nangootu see am ndax jikko yee yàqu te wax du ñaaw ngay dégg jëfin bu ñaaw sosalaate bi wax du rafetul mais tey li ma gis ne la kër monsieur le maire ma waroon koo teewee nag mais dama amoon tuuti rek am empêchement biñ ma wooyee ne ma madame la maire ñun kat tey dañuy jébbali maire monsieur le maire Pape Ndiame xari Tabaski loolu sama xol dafa sedd ndax dama naan mu ngi mel ni ku jur doom rek deewoo kon maire tey lu mu defoon si njabootam doogu rek perte ko mais nag loolu du lu bees de ndax weeru koor bi defe naa maire woor na boo weeram jeex lépp lu jëm si dawlin ceeb produit boisson lañ ko wàcceel kër te diñ ko wàccelee man moom lañ ñëwee fii tamit wàcceel na kon nag xale yi amuñu lu dul profité si tamit di leen gërëm si jàppante bi ñu nekk ak maanaam solidarité ndax nag boo demee tey jii solidarité ak social muy lépp bu ko nit ki deful wala amul rek xamal ne ku ko deful daal mais dañu def acte bu noble acte boo xamante ne ku si nekk rek war nga see xool rawatina nag ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy politique ndax des fois dama naan politique da ngay ñëw jàppale nit koo ko toog amaan na nag dina am ñoo xamante ne nii dinañ def naka si dul noonu mais tey Pape ñi wër ne ci ginnaawam def lu rafet moo ëpp kon nag loolu jar na sant yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax man daal sant naa yàlla gërëm naa leen mais si laay profité seen sécurité sama doom du ñaaw jooju di Jamil indi na fi boisson bu bëri ne ma bu ko tudd mais fu ma jaaree dama koy wax ndax teraanga yi tamit du tuuti vraiment xale yi kontaan nañ trop si seen geste bi ñu def kontaan nañ ci trop. mais dafa mel ni loolu yombul de ndax bu njëkk dañ daan gis politique ñu ko daan def maanaam ku ci sa nguur daanu rek ku ci nekk da ngay wala nga xooli na leen mais dafa mel ni yéen ba léegi bàyyiwul ak yéen a ngi gën di ànd di gën di séq ay teraanga loolu lan ngeen gën di ba loolu am. waaw baam booy xool ànd bi moo dëgg. xam nga des fois dañ naan ànd politique naxante la man gëw ma loolu man madame la maire Fat Ndiaye lu ma bëgg a def te dëgguwul xamal ne du ma ci dugal sama ndax lépp loo xamante ne da wax naa ko rek dama siy jël sama engagement maire nag monsieur le maire Pape Ndiame wax dëgg yàlla politique nag dafa ànd yéeg ak daanoo ànd mais tey jii dama naan ko daanu da nga daanu mel ni yaa daanu dafa daanu mel ni moo daanu ndax na xam nga loolu boo ko gisee dafa defar ay njabootam dafa defar ñi nekkoon ci ginnaawam mais dafa defar ñi nga xamante ne ñoom la àndaloon di liggéey kon loolu moom moo waral tey suude bii ak li nga xamante ne nii sa kilifa nga toog rek di ko nemmeeku loolu lu rëy la te amatul nag si li ma gis léegi si politique soo ne benn de bala yombul daal bala ngaa gis ñaar dañ ko wëraat ko loolu moom wax dëgg yàlla lu ñu rafetlu daal lu ñu rafetlu mu ngi noonu kon su ma la déggee daal mooy xarit daal noonu ñu ko indi leen monsieur le maire kontaan nga ci pég nga ci te sànq rek mu ngi koy wax mi ngi naan am na ñu ko xar waaye lii xale yi def dafa nekk loo xamante ni wéy na ci moom waaye bu ñu jógee foofu yi defe naa ne mënuñu koy ñëwit
te waxuñu li nga xamante ni mooy ginnaaw ay ndax li nga xamante ni ba si loolu tamit laay profité ne monsieur le maire man Pape Ndiame ba ma àndee moom 7 ans ba ci année bii li nga xamante ne nekkatul ci miir sama xaalis si moo ko jot kon moom xale lañ koo delloo li muy def lu baax man ba ma àndee moom ci miir bi ba léegi ba ren jii moo sumuti sama xaalis si moom moo wane ma bul jënd xar kon dañ koo delloo la woon sa woon nee nañ boo mënee lu baax dañ ko def te yàlla rek tax bu la kenn fayul yàlla suñu borom fay te def naa ni monsieur le maire li mu def lu baax fii ci ginnaaw raay noor dama ne ko bu ko yàlla fayee wax dëgg yàlla du sonn waaye gis nañu tamit maire bi nga xamante ni moo fi nekk gis nañu mu jël ay xarit woolu ñi nga xamante ni ñooy imaam yi doon leen ko jox ba nga yëgee geste boobu tamit ba nga yëgee na ci waaw yëg boobu dama koy rafetlu ndax nag soo tànnee say imaamu dox nga tànn sa 6 nga ñëw jox leen ne dama leen di jëndal xar. ñaata la. juróom-benn xar. juróom-benn xar waaw ndax nag xam nga. tey jii wallaay la azim imaam yi dañoo sonn. xam nga est-ce que xam nga ne imaam amul salaire. tey lii délégué yi di jam sax fekkul imaam ak naay bi ñoo gën a sonn. te lu xew bu nee tudd doom ñu ne woo leen imaam. tey bu nit gaañoo ñu ne woo leen imaam. tey xoolal ba ban heure. ñoom ñooy njëkk a taxaw si jàkka yi. si jumaa yi. kon ñooñu gëstu leen. dafa nekk loo xamante ne lu gën la. kon monsieur le maire Valdiodio Ndiaye. ah tey de moom dama koy xaw a tàccu tuuti rek. ndax nag waaw dama koy tàccu tuuti rek ndax nag ñun amul lu dul imaam yooyu. amul lu dul notable yooyu nga xamante ne ñoom ñoo dëkk si quartier bi. tey bu ñëwee yëkkati juróom-benn xar di leen koy jox. ah dama koy ñaanal bu déwénee mu raafal ko def ko 13. ndax 13 mosquée ñoo fi nekk. bu ko defee kii du am kee du am. loolu moom dañ ko koy ñaanal ndax lii nag geste wu même su nekkee ne geste bi tëddeewul pour ñëpp yi dafa nekk geste boo xamante ne. geste bu ñu rafetlu la. waaw loolu daal laa si sant. boo liggéey daal mu yokk ko. mu yokk ko waaw mu yokk ko bu ko defee. ndax xam naa ne imaam yi. seen benn côté waaw seen benn côté seen xol sedd na benn côté mais buñ sañoon dañ naan kii du am dañuy raafal ñëpp mais bu lii amee bu déwénee mu gën koo yokk mi ngi noonu waaye tamit fan yële passé ñu génn it gis nañu ñoom woote woon nañu li nga xamante ni mooy ay financement doon ko jox ñi nga xamante ni ñooy jigéen gox bi loolu defe naa ni yëgoon nga ko. waaw yëg naa ko mais financement boobu dafa nekk financement yaa ma neex. waaw financement boobu dafa nekk financement yaa ma neex. lan mooy financement waaw dama siy ñëw léegi xam nga maire bi buñ tooxee mu jàkkaarloo mu discours daal di ne. man de financement bi tëjaluma ko kenn. waaw képp koo xamante ne jigéen nga ginnaaw raay rek. ubbil nañ la pour nga ñëw nga bénéficier wu si financement bi. loolu amul ndax tey jii. lu waay waxati rek buñ ne ñaari réseau moo fi am yow munoo def ak ay jigéen te woowuloo ma man en tant que présidente union réseau des femmes de Guinaw Rails Nord yàlla moo ko def ñoom bu ñu xaajalee ma yàgg koo xam ne ñu yor seen réseau bopp tey bu nekkee ne maire bi dafa ñëw ba toog dafa war a tëddee jaaxaanaay ndax moom maanaam say jigéen bokkuñu ci ndéedéet samay jigéen bokkuñu boolewu leen ci waaye nag da leen faa fekk man dañoo fekk samay jigéen ca banque ba li fi am léegi rek si laay profité yi tamit ma dugal ko xam nga tey jii su ma ñëwee ma jël financement ma jëlee ko MC ñëw indil ko si jigéeni centre commercial bi ñu financé leen plus de 5 millions fekk am na beneen groupe boo xamante ni njëkkoon nañoo dem ñu lebal leen 4 millions mais médiatiser wu ma ko xam nga lu tax jigéen ñi mënuma leen di leen dimbale ñoom ñuy dem di liggéey si seen ñaq man ma ñëw taxaw di médiatiser loolu daal di ne maa leen utal nangam bi kañ am na fi te moom moo fi nekk ba léegi tey xaalis APIX bi nga doon dégg nga xamante ne def na fi mu nekk ni 8 ans te amoon nag ma signé woon ak ñoom contrat boo xam ne 3 ans laa yemoon ak moom si seen financement boobu ba léegi mu ngi ci loxo jigéeni Guinaw Rails Nord loolu mooy ndimbal ndax ndimbal bu nekkee ndimbali jigéen da nga koy ñëw financé ko ba pare te doo ko bundu xataal tey ji ku nekk xam nga li si société bi moom mooy jigéen ñi dañoo takk seen digg mais tey ji bu ñëwee jël benn fond bi daw mën ngaa jékki-jékki suba nga am tolof fooy wax foo koy yuuxoo tey ñi ko fa jël noonu ah wallaay la azim waxuma loo xamante ne pour jam leen baaraamu tuuma de mais buñ defee benn weer ñaari weer dinañ commencé di am problème waaw ndax xam nga booy ñëw di def dara da nga koy tàggat tey ñoom financement boobu c'est bien beau mais Wally daf leen bëggoon a waroon a jàppale ci former leen ba pare
maanaam ñu def gestion. maanaam gestion tey groupement bu nekk. ñu jël présidente ba. ne ko dañ lay defal formation gestion. pour nga xamante ne financement boo ko jëlee. yow di nga mun a liggéey loo xamante ne di nga ko mun a delloo. bañ ko lekk bañ koo lekk. ndax nag am na jigéen ñu bëri. wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ. boo yeewoo fii 4 heures du matin nga xam ne benn jigéeni ginnaaw raay tëddul di nelaw. mais nag beneen bi tamit li ma si gën a jaaxal ñu naan pourcentage bi 5000 francs la mooy topp 100000 non non gëwuma loolu. amul. tey sama banque bi ma bu defuma publicité nag da ngeen ma koy baal. sama banque bi nga xamante ne moom laa nekk PCA bi di PAMECAS. tey bu ñu la joxee 100000 francs 8500 ngay teg. tey maanaam si waajtaayu Tabaski. dama defoon waajtaayu Tabaski pour jigéen ñi dugal nga jël micro trottoir nga laaj jigéen ñi. te def nga ko. def naa ko plus de presque de 15 groupes jàll nañ fii si kees bi. te groupe bu jàll 3 personnes la ñu jox la 300000. ne la defal sa waajtaayu Tabaski. te 300000 yooyu. ku si nekk tey ji boo séddoo am 100000 francs. intérêt bu bëree ba bëri. 8500 la. bu bëree ba bëri 8500 la. kon buñ fi benn banque ñëwee tamit ñun lu ñu bëgg leb ci banque yi. nañ ñuy wax réalité banque yi. nañ ñuy wax pourcentage yi banque yi. ndax nag xaasa nga nee rek nga daw di beneen bi tamit dégg naa ñu wax ñaari wax. ndax dañu déclaré ne 200 millions. après ñu joxe 50 millions. ah loolu nag moom moo ma jaaxal góor ñi sax dégg naa leen ci financement boobu xaw ma nag nu mu fa demee. te jigéen ñi lañ laajoon dépôt lañ laajoon seen këyit. ñu déposé ko. mais dégg naa sax góor ñi am na góor ñu financé wu de. góor ñoo xam ne dañoo am. dañoo am mu ngi fii. waaw te pour jigéen jaadu na mais góor ñi dañ cee war a bokk. sama classe yi dañ cee war a bokk. waaw dañ see war a bokk ci beneen étape gis nga banque boobu ñëpp la ubbil seen buntu. mais tey ji bi muy ñëw fii. financement bi jigéen ñi la ko kii yàlla. la ko moo taxoon muy def. waaw jigéen ñi moo taxoon mooy beneen bi nag xam naa ne sama benn càmmiñ moo demoon ngoro ji banque ba. waaw sama càmmiñ boobu sant Fay. boobu moom dama koy xam naa ne moo ngoro ji woon banque ba tax na. xëy na la ca am yenn góor ña bénéficié wu ci xam naa moom it moo fa nekk rek plaidel leen. mais loolu yëpp dañuy sant yàlla bu baax. ci ginnaaw raay rek. ginnaaw raay mooy wane boppam. ndax nag wax naa ko léegi ginnaaw raay bala moo gën a neex rek. ku nekk indi na nga mënee. teg bu ko defee rek ginnaaw raay mooy suqaleku rek mooy jëm si kanam. waaw moo tax loolu moom financement bi li ma siy ñaawul rek mooy pourcentage bi. waaw dafa ëpp pourcentage dafa ëpp. te dama bëgg tamit banque yi ak lu ñu loo bëgg joxe xaalis. soo ñëwee leeralal jigéen ñi pourcentage yi. ñaata mais def loolu tamit est-ce que yomb na. waaw yomb na ndax man soo may signé loo contrat. mu ñëw ne ma dama lay jox presque comme ça ni ñu ko defee ne 1 million la. personne bu nekk 100000. dama lay laaj ne la 100000 yi nu ma koy fayee. contrat bi nga ma signé loo même bu ma mënul lire. ma dem ut ku ma ko liiral. suñu ma ko liiralee dinañ la wax ne la pourcentage mën nañoo lire nag. waaw ma ne non ma ne même groupe bi am nañu si mun bu dee munuñ laa wax ndax nekkul ne groupe bi yëpp munoo ñàkk ne amuñu si am nañu si mun a lire. da ngay lire contrat bi. ndax nag Bamba li may wax ne waxuma ko sax teguma ko sax si affaire politique. man lu ma gënal ci ginnaaw raay développement ginnaaw raay laay wër. man lu may dox suba ba ngoon jot. en tant que lu développé ginnaaw raay lay wër. mais lu may dox suba ba ngoon jot. lu jëmale jigéen ñi si kanam laay wër. moom moo waral dama ne. banque bu ñu sonetee nañu laajte pourcentage yi ñaata la. ndax nag banque yi yenn banque yi ñu ngi rey jigéen ñi. ndax nag lu ñu liggéey lu nekk rek si banque yi lañ koy dem fayee ji ko. kon daal ñoom la ñuy liggéeyal. waaw ñoom la ñuy liggéeyal. kii mooy madame la maire. mi ngi noonu waaye ba léegi duñ la bàyyi ndax ginnaaw raay ku ne xam na ni beneen maire léegi moo fi nekk. tey jii defe naa ni booy xool maire bi def na fi 6 mois xanaa. waaw durant bi mu fi nekkeek léegi ban avancement nga gis. avancement xanaa xar yi mu joxe nii tey 6 xar yi. non maanaam xanaa du ma ñëw fi nga am ay 6 xar rek laa gis. non xam nga tey Bamba Waly sama frère la. man du ma wax lu ma gëmoon. xam nga génn na def sortie bi si canal yi. canal yi dama ca wax. canal yi sax dañ ciy ñëw. waaw canal yi dama ci wax ndax yow boo duggee raay ba nee. raay ba benn oto mënu fa jaar. dañoo wàqi raay ba nga xamante ne n'importe do boo fa jaaree dooli ak beneen. est-ce que nekkul daam lu ñu fay def moo tax. non li ñu fay def la ma leen doon xaaree. ñoom la ñu waxoon. lañ leen doon xaaree xam nga lu ñu waxoon. soxlawuñu tiwo. soxlawuñu tiwo. la Waly waxoon. waaw vaar baa ngi fi. léegi ñu yóbbu ko vaar. dañoo soxlawuñu tiwo. waaw ñun bu ñu kiiyee canalisation bu ñu yàlla toogee yàlla toog la na la nga ñëwaat di suulaat ay tiwo. ma ne
ah man de wax dëgg yàlla. dégg naa nag si ay adjoint tam. ñu naan ñooñu dañoo daanu duñu wax jàmm dama ne. ñun xam nañ réalité daa am ñoo xamante nag du ma leen tontu. ndax dama naan président Macky Sall ku baax la. ndax bu duggoon si laaj casier. am na ñoo xam ne duñu fàllu fii. waaw maa ko wax man madame la maire Fane Ndiaye. ñoo xamante ni. ma ne président Macky Sall. ku baax la. waaw ci commune yi. suñ duggoon rek pour laaj casier. am na ñoo xam ne duñ falu fii. waaw waxi mag nag la am na fi. waaw bu amati. bu baax sax. ma ne ko bu baax sax moom moo waral. biñ defee seen sortie boobu ne dañoo daanu. fii de wax dëgg yàlla. politique moom tey nga gañe suba nga daanu. mais na leen leer ne. maa ngi ñëw seen ko. yow mi madame la man bii maa ngi ñëw seen ko man ala accu. madame la maire àddina lay seetaan Sénégal ngi lay seetaan ma ne ala accu ñoom ñooñu di takk ay rajo di wax. man xam naa bu baax li may def te ñeme ko nag. ndax nag ku nekk depuis mandat Ndiaga Seck. suñu papa Ndiaga Seck ba heure bi ànd ak Pam Ndiame. Les maires de tous les temps. xam la muy def. xam lay miir. le maire de. tous les temps laa ko tuddee xam la muy def xam la muy wax. mu ne ma ne kon kooku ku ànd ak moom 7 ans. doo cuune. kon ñoom man sama baaraam sax bu ma ko yëkkatee ci commune xam la ca nekk. sama ga waale bu mu ñu kii yàlla taxaw waa canal yi pa monsieur le maire na xaar ba mu taw. su tawee man maay njëkk a génn bu ma gisul ndox maay njëkk a génn félicité ko. ndax man moom sama habitude leer na la buy taw du ma tëdd sama kër. déedéet xam mooy ba léegi bàyyiwu ma xamee wuñ ma ko sax. avant monsieur le maire Pape Ndiame di falu. man ci kër yi laa doon dem di leen au secours. di leen jàppale. man loolu moom sama yëf la. kon tey jii tamit na ma ko doon defee bi fi Pape Ndiame nekkee Waly Ndiaye nekk fi. bu tawee man ak ñoom ñooy daje si terrain bi. waaw loolu moom dama leen koy wax. waaw aw nekkuma madame la maire boo xam ne. da ngay fàllee ko ñëw follee ko ñëw tëdd sa kër di xool say population ñuy souffler. loolu am na fi. non non. da nga wax rek. maanaam du ma ko seetaan daal. maanaam man li ma engagement bi ma am. démb ak bërki démb. moom laa am ba léegi. teggi woo déedéet du ma si teggi dara. mais xanaa diiran tamit bi mu fi nekk it defe naa ni ñoom xanaa comme que yàlla jiitu ci siège bi lu mu dee ñu ngi ñëw di la laaj ak yu mel noonu. xam nga Waly ñi ko wër Waly bañul de. Waly noonu ngay gis noonu sama frère la xam naa ko. man ak Waly dañoo dëkk 5 ans. dara nekkul ci jikko xol bi nag. muy ànd ak sama élément boo xam ne maa ko yar. ñu koy wax laay kan. xam nga ku la takkal jabar. kooku maa ko takkal jabar. moom laay. bu ma bañee woon sax duggaat ci yeneen yi. kon kooka maa ko yar ci sama loxo yi. muy ànd ak sama rakk bi topp ci man. Ablaye Ndiaye. kon waxi démb mais tey jii su nekkee ne yow da nga bëgg a gouverner. te maanaam la ma ko wax barki démb rek. mosoo bokk ci magistère ya commune. da ngay desee xam nay commune ba di doxee. beneen bi it Waly amul chance xam nga tax amul chance ñi ko wër. duñ ay politiciens. déedéet ñi ko wër. duñ ay politiciens. maanaam ñi ko wër dañoo nekk Masamba meree fee Mademba meree fële. kee jógee fe këla jógee marché ba di garder këla jógee fële. ñu ñëw dajaloo. ne xeex diw. kon kooku mënuñoo jëmale Waly fenn. xanaa lenn. Waly peese boppam xam ne man mii kat. man lañ fal. te résultat suba kat man lañ koy laaj. mais est-ce que ñàkk a nekk politicien rek mën naa tee tamit liggéey. noonu si boo ubbee ko. soo ubbee ko. wàccee sa bopp nangoo waxtaan. ndax nag tey jii da nga laal sax foofu dama fiy ñëw tuuti. barki de mooy Ndiaye. xam nga Pam Ndiame daf fi indi maire bi jóge woon Italie. ñu koy wax Julio nag amoon engagement yu mu jëloon. pour commune bi. ne dama leen di indil car. dama leen di indil matériel lu ma leen mun a lii. mais tey ji car baa nga tege. te car ba dañoo dem boo windeel ko bind ci commune Guinaw Rail Nord. ana car bi mu nga Italie. egseegul. ku koy yegsil ku fi toog moo war a jege. bu jegee mu am contact ki nga xamante ne moom mooy partenaire bi. ndax nag luy suqali gox bi la. fii nekkul ne rek man kat tooguma ci lii dama koy non man dugguma ci yooyu. tey lépp lu fi ñëw rek avancement gox bi la. beneen bi tey yaa ngi fi doon dégg Pam Ndiame doxoon ñaata centre commercial pour pièces détachées yi pour ñu loger le projet boobu mu ngi tege
lu tax Wally deful suivi bi. mais est-ce que du yéen a ko war a jox. déedéet mais bala ñu laa jox da ngay laaj. tey dossier yëpp bi ñuy def passation de service jot na ko moom. mais passation de service du lu ndaw. tey ji la fa maire bi bàyyi moom lay ñëwaat jël ko teg ko ci sa loxo. continuité la. état continuité la. du dëgg. pavage bii nga gis état def. waaw monsieur le maire sonn ci loolu nag monsieur le maire sortant Pape Ndiame Dieng. ak Gorée bee ngay dégg. tey waalee koy yeggali. ndax continuité la. ndax yooyu ku ko xam ne projet état mais nag projet état. doo tëdd rek de nan da ngay banque di xaar projet état de. ndax nguur gi fi nekk nag. da ngay bind wala nga wax. da ngay bind wala nga wax. mais noo gisee li muy liggéeyee nii gis nga ni luy dem la wala. waaw xam nga liy dem moom yàlla suñu borom rek moom moo ko xam. mais xam nga nit ki bu tàmbalee di nga xam ni kii lii mu tàmbalee luy dem la wala. xam nga moom dañoo commencé di wax mu ne nañ ko may mu am at. waaw gannaaw amagul at naa tëb rek question boobu. nde ko xaar ko gannaaw moom dafa wax génn ne nañ ma may at. bu at bi jotaatee rek ñu ñëw xoolaat. nga xoolaat waaw wax. mais tey jii bu la woowoon pour nga ñëw jàppale si ko nag. non xam nga tey jii bu woowee doomu ginnaaw raay la woo. tey ñun man iñaane wu ma kenn. wax naa ko chef de cabinet barki démb. Ousmane ma koy nuyuwaale sama frère. dafa ñëw fi toog madame le maire danga mën ko yéen. kan ngeen woo si liggéey. ah bala nga naan naam kat da nga fay ne. mais su nekkee ne da ngaa tëju. am ñoo xamante ne ay mécontent ñu la wër. foog nga ne boo gisee madame le maire ca mairie ba da lay tere sa la nga fa war a am wala la nga fa war a dóor. doo gis doo bëgg mën a yow nag da ngay déranger de. waaw loolu xam naa ko nag kaay moo xam la juddu gee rëy nag. waaw juddu gee rëy fu ñu jaar def noonu. ñun moom fu ñu jaar rek bàyyi fa trace loolu la yàlla def. mais waal daal ñu ngi koy xaar daal dañ ne nañ ko may at. waaw l'essentiel ñu ngi koy xaar ci at bi mu wax. di wax yàlla na ko yàlla jàppale. waaw ak conseil municipal am yi nga xamante ne. ñoom la kii benn bi nag si imaam yi man ma damaa déggagul secours conseil yi génn. xanaa nag dinañ sa jëm bu soobee yàlla. mais boo amoon conseil booy jox monsieur le maire rek ñi mu àndal ñëpp pour ñu tëjee ko lan lay doon. waaw mu dékku nit ñi. monsieur le maire Pape Ndiame. da doon liggéey te amul lu mu déggul. monsieur le maire Pape Ndiame centre commercial bi ñu ko fiy teg. amul lu mu fi déggul. amul wax bu ñaaw bu mu fi déggul. mais maire dafa mun a dékku. day dékku pour mun a dem. bu paree da naan kaay leen. du dëgg kon Wally tamit dama koy naan ko na dékku. mais boo buggee loo dégg nga ne da nga ko tontu. boobaa yi da ngay wàcc sa place. te tey jii nag moo uuf njaboot gi moom bu ko nangoo wala mu bañ ko. tey mooy sunu maire na nangu loolu. mooy sunu maire. te may nga ko tamit. waaw mais may ko moom moo waral lu ñu war a wax nag. ñun it dañuy wax. ñun lu ñu war a wax. dañuy wax vraiment. man de lu ma war a wax damay wax. mais ku ma wax it dama lay déglu ndax man dañ ma doon wax ma leen di déglu. du dëgg si lépp rek lu jëmale ginnaaw raay ci kom ndax nag ñun fii lañ am. amuñu fenn ginnaaw raay la ñuy tiitaroo. kon bu ñu gisee ginnaaw raay mu ñëw di ko jéem a doxal. dañ ko naan ko aywa ci kanam. fan yi passé gis nañu coow li nga xamante ne ni moo amoon ci diggante Mame Diarra ak nguur gi gis nañu fan yee passé ñu jàppoon ko bi nga yëgee loolu en tant que dëkkandoo en tant que it koo xamante ne nii yéen a bokk li ngeen di def ban gis-gis nga ci am. waaw gis-gis bi ci ginnaaw raay gépp am rek. ndax nag même bu nekkee ne Diarra bu ñu bokkul fi nga xamante ne moom mooy sunu jëmukaay ñoo bokk ginnaaw raay. te Diarra sama sœur la. dama ko koy wax chaque jour. dama naan ko sama sœur nga. te nag waa kër Daouda Fam suñ ko waxee Pape Fam mi nga xamante ne moo bokk ci moom ne ko Ismaïla Ndiaye sama mag di Moussa Ndiaye mu bokk ak Daouda Fam benn usine bu ñu doon liggéey loolu Pape Fam mi frère am moo ko mun a seede kon lu yàgg la kon lu yàgg la te loolu it du ñu dégg loo xamante ne lu métti la ñun ñu koy yéene képp ko rawatina nag suñu doomu gox tey ji honorable Mame Diarra Fam dama ne ko sa casquette bi nga am international mais nga ñëwee indi ko fii ginnaaw raay noor dañ la koy nangul ndax sunu tiitar nga fii nga dëkk ci dëkk bi ginnaaw raay nga dëkk tey même buñ la ko takkalee feneen dangaa ñëw ne sama lépp ginnaaw raay la kon nag dañoo war a tàll boo ñu tàllalee loxo rek dañ laa war a tàllal loxo pour ànd ak yow si loo xamante ne day jëmale commune ginnaaw raay noor ca kanam moom mooy waral jàppam bi ñëpp la métti ndax nag si laay profité tamit di remercier ginnaaw raay debout ndax dama ñëw di ndekki affaire may déglu information ma yëkkat sama téléphone ma woo Togola ma ne ko waa Togola yéen defu leen benn réaction si affaire Mame Diarra bi ndax boobu maa ngi doon dajale femmes yi pour le 30 bi ñu génn ci wax ci léegi Togola ne ma tey am nañ benn conférence de presse bu ñu war a def mais le vôtre ma ko organisé man ko amul benn problème damay teew dama déplacé wu dem fa mais pour wane ne
maam jaara doomi gox bi la te loo xamante ne lu ñaaw la kenn du ko yéene nit mais tamit benn rek président waroon na cee bàyyi war ko woon sax jàpp damay sama doom day seeti Barthélemy Diaz foofu kon jaara deful dara nag damay seet sama doom fan sa Barthélemy Diaz jarloon jàpp daal man bi ma déggaatee wax sax mu ne Barthélemy Diaz laay dem seeti vraiment jàpp boobu moom wax dëgg yàlla nag waru fa woon moom sunu sœur la te yéene nañ ko leneen loo xamante ne lu ñu yéene lu baax rek yéene nañ ko loolu lu ko ëppoon mën nañoo xaar Fane Ndiaye ci député Fane Ndiaye ci député pas si élection yi nii di ñëw nii waaw deew ma si benn liste waaw ndax nag soo jógee lu métti loo xamante ne yow yaa sentir sa bopp xam la nga daj am nag da ngay arrière pour gën a mun a sauter man nag looloo ma dal am na ay kilifa yu ma seet si fii mais daal dama leen ne il faut que ma tëb ndax nag li ma sentir ak man li ma yëg kon daal su ma la déggee nga ni gars yi ñoom ay mbër lañu yii xam nga mbër day bëri cumbukaay waaye nee naa leen ay buñ sa delluwaatee dinañ xam ne yee nañ gaynde gu doon nelaw beneen bi tamit dañoo asos Bamba asos mooy lan asos xanaa gisoo sa association yi sa équipe de football yi nawetaan yi laa ilaaha illallaah ñoom Jibi Fay mayuñu dara waaye nañ leen ko may rek looloo waral daal sant yàlla gannaaw toog nañ ba di ko nettali si jàmm tamit. mais tey jii buñ ni woon campagne yi ñëwaat na élection yi ñëwaat na dañuy voté waat lan ngay rectifier. non man du ma rectifier dara si sama wàllu ñi nga xamante ne ñoom laa àndal. ndax nag Bamba liggéey dëgg moo fa am. mais nit dina daanu xam ni côté bii moo ko daanal. waaw man su nekkee ne ci wàllu loo xamante ne ni. lu may rectifier wax naa ko dama ko doon wax maire sortant bi. ma ne ko da nga bañ communication mais del communiquer. pot sax boo koy yëngal. woowal presse bi. ngeen déggoo ci. ndax nag fi mu nekk nii si société bi moom moo laaj loolu. da nga war di wax. di wax. ndax boo waxee. tey jii ak quel que soit alpha su ma fi waxee njuumte. dañ ma yóbbu vaar de. waaw ndax nag moo da nga ko communiquer. waaw mais am na Bamba boo xam ne daf ma amal solo. dama ko tëb si maire Waly Ndiaye. 5 agents yi mu téye seen salaire. 5 agents. 5 agents yi mu téye seen salaire. man madame le maire Fane Ndiaye maa koy wax ne ko ay njabootam la téye ay seen salaire. mais lu waral loolu. loolu ay doomu ginnaaw raay la li ko waral mooy ñoom muy indi na si benn maire sortant maanaam depuis élection yi la passé. ñoom Lamine Thiam conseil municipal lañ. mais bu tey ji bu ñu demee ba def la agent. da ngay préférer conseil municipal bi wala nga préférer agent bi. tey boo demee boo dawalee 2 mois 3 mois rek yow nekkatoo conseil municipal. yow agent nga. moom nag bi mu ñëwee. daa ñëw indiwaat ubbiwaat. maanaam tàngal ceeb boobu. te loolu nag amu si yoon. ndax amu ci yoon moom gestion maanaam mandat bi mu nekkee. xale yi nekkuñu fi conseil. te ay njabootam lañ. doomu ginnaaw raay lañ. te moom it nag xam ne. ci mairie la jaar. pour am poste. moom nag xam ne. nit a ko jàppale pour mu am poste. ndax nag gis nga fii yàlla mayewul kenn. il faut am na loxo bu mu koy jaarale. pour jaarale ko feneen ba mu yegg si yoon. moom su ma ko waxee loolu dina xam bu baax nag ndax xamoon naa relation am ak monsieur Bax. xamoon naa relation am ak Kaasu Baali Ndiaye. du dëgg xam relation la ko dugal port. ndax benn loxo kese. du yëngu. si loolu laa koy fàttali na dimbale njobootam. ay njobootam lañ téye seen salaire. te loolu xaaree wuñ ko ci wàll joojo. dërëm bi génnul gaal bi. tey dégg naa ko yoo yaay Pam Ndiame. woo na ay njobootam ne ko pour bennoo bi xale yi ne ko mënuñoo dégg bennoo bi wax nañ seen dëgg. ah wax dëgg yàlla li fi am moom dañ koo gis nag. yàlla nañu yàlla defal jàmm. yàlla nañu yàlla defal jàmm. waaw ñu bàyyi la nga tàgg. waaw di baalu ñëpp àq. li ma fi jot a wax yi tamit ku mu déranger maa ngi siy jaar jégalu. defar moo ma tax a jóg. mais itamit su ma gisee sama dëgg lu ma war a wax dama siy communiquer. du ma ci am it làq-làqal. mais itamit des fois it wax. dafa yombul mun nga wax ba laal koo xamante ne xëy na waroo koo laal wala na nga ko waxee. amaan na juum nga ca. buñ ca laalee kenn loo xamante war saafaana la ñu ngi siy jégalu. di wax ne encore une fois. ginnaaw raay noor. moo ñu ñor. ginnaaw raay noor ci kaw ci kanam ci lu baax. mais itamit di si profité di sant jigéeni ginnaaw raay noor ñëpp. ñi fi nekk ci commune bi yëpp macha allah di sant ñëpp di sant ñi ñu bokkal liggéey bi. ndax ñu ngi daje fii le 30 ak le 15 lu nekk. lépp rek lu suqali ginnaaw raay la ñuy wër. di préparer tamit
sunu sortie yu am doole. duñ ko teel a wax nag. sa retour. ndax gars yi moom gannaaw dañuy kii rek. mi ngi noonu ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Fane Ndiaye di ko jaajëfal ci yombal gi nga xamante ni moom la ñu yombalal liggéey bi di jaajëfal ñi nga xamante ni it ñooy caméraman yi ku ci mel ni ñëpp rek ndax koo ci tudd rek defe naa da ngay bàyyi keneen. ñu ngi leen di jox rendez-vous ci beneen émission ci beneen ndaanaan di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Audio Jungle.